mbokk yi dal leen ak jàmm fii si Mahmoud TV tey ñu bëgg a dalal ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ñu gën ko miin si Cheikh Tidiane Ndao ngir mu nettali ñi histoire bi di histoire yonent yàlla Armiya mu mel ne turam ñëwul si alquran waaye ñu bëri jàpp nañ ni yonent yëpp seen tur ñëw na si alquran déedéet kii di Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dinañu leeralal histoire bi naka la demee bu leen fàtte nag di abonné ngeen activé cloche notification bi loolu dina leen dimbale bépp histoire bu ñu dugal ngeen mën see jot. am na sax ñu wax loolu alaaji am na ñu wax leneen alaaji Malik nee na wa qiila fal malakaani alxaamilaani bihi wa daa xadiisu ibnu abbasin axil xikami am na ñu wax ne ñaari du Armiya moo ko rawale mais ñaari malaaka ñoo ko rawale waaye man li ma jàpp rek loolu mooy xadiisu Abdullah ibnu Abbas mais xam nga ni bi yàlla yebalee Armiya ca Daniel maanaam Daniel la ba mu ko yebalee pour mu dem yóbbul ko lu mu lekk daf ko tawat ne ko diggante bi sori na lan moo may yóbbu yàlla ne ko danaa la tàggatal lu la yóbbu est-ce que tàggatul ay malaaka yu ko yóbbu kon su fekkente ne itam daf ko sant beneen mission ci diggante dégg nga Jérusalem ak Makka ak ni mu soree mën na ko booleeg ñaari malaaka ñu ànd ak moom kon ñaari wax yëpp mën na jamtalu mooy Armiya moo ko rawale ci ànd ak ñaari malaaka yoo xam ne ñoo ànd ak moom yanu ko loolu mooy li Abdullah ibnu Abbas nettali moo tax alaaj Malik ne wa qiila fal malakaani alxaamilaani bihi wa daa xadiisu ibnu Abbasin axil xikami ala kulli xaal kon histoire Seydina Armiya mu ngi noonu alayhi salaam aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi mu mel ne histoire bi di histoire yonent yàlla Armiya foofu la ñuy yemandiko ba yeneen histoire bu leen fàtte nag di abonné ngeen di partagé rawatina di ñëw si commentaire yi ndax loolu dina gën a dooleel kër gii di Mahmoud TV YouTube bi lee si loolu la gën a mën a sukkandiku ngir yëkkati seen bi di Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah.